والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. السلام عليكم yéen bokki Sénégal ñoo ngi leen di jottali kàddu yu sëriñ bii di sëriñ Mourtada Mbacké moom Cheikhul Khadim mu wax ne xeexoo bii nga xam ne moo xew ci Sénégal di xeexoo bu tiis dal ci kaw Sénégal gépp di loolu lii amoon ci bato Joola boobu nee na yëg na ko waaye nag sunu borom lépp loo xam ne moo ko def moom moo lu mu seet ba defal ko boppam moo xam la tax mu def ko. kon nag jullit yi ñu delloo seen bopp ci yàlla ci topp ndigal yàlla yi lu ñu mën di moytandiku ay tereem te fàttaliku yàlla ci tudd yàlla ak jéggalu yàlla ci noonu loolu. kon nag nee na nu delloo sunu borom lépp te jéggalu yàlla te gën a farlu ci ay ndigalam moytandiku ay tereem nee na loolu bu nu ko defee te sax ci yàlla mën naa dogal mu wutal leneen loo xam ne moo gën loola ci nun. nee na loolu mooy mbir mi ngi koy jaal ñi nga xam ne ñoo faatule ñi nga xam ne ñoo faatu yi joxe nañ ay ndigal ñu jàngal leen ay kaamil booba tey ñu ngi koy jàng yéeli leen yool yi ñi nga xam ne ñoo faatule mi ngi leen koy jaal di ko jaalit ki nekk ci bopp réew mi président de la république maître Abdoulaye Wade moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi ngi ko koy jaal ci turu boppam ak ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Saliou ak ci turu yoonu murid yëpp ak ci turu jullit yëpp. nee na noonu rek la demee loo tax mu yëkkati kàddoom di jottali ay njaal nga xam ne ñaan yi moom ba li fi amee rek la joxe ndigal ñu tàmbali joxe ñaan yi ña nga xam ne ñoo jiitu ji moom ña ngay jot seen i ñaan amaana kàddu yi mu war a yëkkati ko jëmale ko ci jullit ñi nag loolu mooy door a am tey waaye ñaan yi booba tey mi ngi jox ay ndigal ñuy def ay kaamil kon nag wax jëpp mooy rek ñu delloo suñu borom suñu bopp. nee nu xoolaat suñu bopp bu baax te seetantalaat suñu bopp itam nag te góorgóorlu bu baax ci ndigali suñu borom yi nee na te di ko ñaan bu baax a baax yàlla mi nga xam ne mooy maye mën noo may wuutal la lu gën loolu munu xañ te bañ a naagu yërmande yàlla waaw loolu rek moo doon kàddu yi mu doon wax di ko wax ci turu boppam ak ci turu Sëriñ Saliou ak ci turu yoonu murid yëpp ak ci turu jullit yëpp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh